saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima murid bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi tuubaa man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kii saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV.